jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet bi nga xam ne mooy Darou Mouhty info bi nga xam ne tey jii ñu ngi koy ubbi ci kër Cheikh Mouhamadou Balla ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett yi nga xam ni mooy wàccaayu màggalu Serigne Modou Balla gi nga xam ni ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tamxarit lay doon di tombeeg le 20 ci weeru octobre yi kon tey jii le 19 ci weeru octobre bi ci la ñu ubbi site internet bi nga xam ni fas yéene nañ lépp luy jumtuwaayu maam Thierno Birahim lépp luy xew-xew ci diine ji lépp luy xew-xew ci kër Serigne Touba Cheikhoul Khadim ñu mën koo am fii ci Darou Mouhty wax naa ko sànq sëñ bi Darou Mouhty di la maison de donateur bi nga xam ni dafay joxe ñu fas yéene itam ci biir joxe googu maam Thierno Birahim di jox képp kuy ab jullit lépp lu nga xam ne xewee na ci dëkk bi wala ci Touba wala mu xewee ci mboolem këri diine yi ñu fas yéene maam Thierno Birahim bokk ci ñi yaatal diine ji te jaare ko ci jumtuwaay bi nga xam ni am nañu ci ndigal ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci Darou Mouhty yëpp ñi ngi taxaw ak Serigne Modou Makhfouss moom Serigne Kosso Ganar moom Serigne Modou Balla mi nga xam ni ci sëti Serigne Modou Balla yi la bokk waaye bokk ci ñi nga xam ni itam ñooy taxaw conférence sëti Serigne Modou Balla Serigne bu mel ni am na lu ngeen yokk lu am solo ci màggal gi te ku yokkul ku ne yaa wàññi ku ne xam ne bisub Serigne Modou Balla bi daan na am solo lool waaye gënati na fi am solo ndax bu ñu musaan a xëy rek tàmbali njàngum alxuraan yendoo ko ba ngoon ñaanalante sëti Serigne Modou Balla yi dolli ci conférence boo xam ne tey jii ku mel ni Serigne Mbacke Abdourahmane ak borom yi xam-xam yi fi yëkkatee kàddu ni ñuy berndeelee yaram yi noonu la ñuy berndeelee ruu yi ci képp koo xam ne ñëw nga fi da nga fi dégg loo xam ni looy man di jariñoo la ba keroog ñu daje ci mbareen bisi diine yi kon dañuy jibal kàddu gi Serigne Modou Makhfouss moom Serigne Kosso Ganar moom Cheikh Modou Balla mi nga xam ni moo bëggoon waajuram lool moom Cheikh Modou Balla moom Serigne Kosso Ganar mi nga xam ne tey jii l'islam dootu ko fàtte diine dootu ko fàtte njabootu Serigne Touba Cheikhoul Khadim dootu ko fàtte sànq maa ngi tudd ak mbokk gu nga xam ne gu am solo goo xam ne tey moom ngeen defaraat ndax bis bii tuddee ngeen ko Serigne Mamadou Habib tuddee ngeen ko ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Awa Balla ba agsi ci Serigne Cheikh Faty Fall te jàpp naa ni dana àgg ci mbooleem njabootu borom Darou Mouhty gépp Serigne Mamadou Balla ci loolu la mos si dox ndax tey jëmm ji ñu taxawal waajuram Serigne Kosso Ganar soxna Asta Sassou mi ko jur ak soxna Mariam Balla Siré mi jur Serigne Abdoul Khoudoss ak Serigne Mahmadan ak Serigne Modou Habib ñoo bokk Serigne Mirina Silla di doomi Serigne Mandoumbe Mbar fa nga xam ne mooy Mirina Silla kon tey jii lépp lu nga xam ne Serigne Modou Balla daan na ci dox ci ak benn la ci këri diine yi ñoom yoon woowu rek la ñaaw wax naa ko sànq waykat ba nee na sëtë di maam ku wet di laajal kaani maam ja ko jur doom yaa ko gën di kaani kon nag Serigne Modou Makhfouss dañu lay jébbal kàddu gi ngay nit ñu tey lan mooy jubluwaayu sëti Serigne Modou Balla bañu taxawu bis bi ndax yéen ñëpp ku ci nekk yaa ngi ko tànt ci sa kër mbooloo mi di la fekk si nga di ko màggal waaye ngeen ni loolu doyu leen du ngeen noppalu da ngeen di takk seen digg bis bi ay millions ngeen ciy def ngir lan wane dooley njabootu borom Darou Mouhty dooley yoonu murit dooley l'islam jëpp te loolu la ñu suñu borom subhanahu wa taala sant kon dañuy jël kàddu gi jébbal ko Serigne Modou Makhfouss di ko jégaluwaat bu baax lépp lu manqué ci kàddu yi bu ñëwee daañu ko mottalil fi nga xam ne mooy suñu site internet bii di Darou Mouhty info kon Serigne Modou Makhfouss bisimilah kàddu gaa ngi bismillah aoudu billahi min ashaytan irajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di ziar yéen ñi nga xam ne yéen a yore situb Darou Mouhty info te muy tawfeex di suñ mbégte ñun ñëpp ndax te luy dëggal waxi ku tedd ke la itam ci ne maam Thierno Birahim toogal Darou Mouhty loo fa amul rek dama fa lu la fa fekkul rek xamal ne dama koo amul te ku ne gis na télé yi nem tasaaroo ci yoonu murit Touba TV dégg ngeen ko Lamp Fall dégg ngeen lu bëri dégg ngeen ko naka noonu télé yi nga xam ne ay site internet la yi fi am bari na lool bu ci ne dégg ngeen ko waaw leen na yéen tam bu ngeen wëlbati koo taxawalaat beneen TV internet boo xam ne si ni Darou Mouhty info la tudd loolu kon bokk na ci li dëggal waxi Serigne Touba ci maam Thierno Birahim ci dëkkam bu sell bi noonu leen di sant nag ci loolu yi yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen yoo xam ne dara ñoru leen lu may liggéeyal Sëñ Touba ak maam Thierno Birahim ci ëttum maam Thierno Birahim kon nag yàlla na yàlla defal leen ci lu kaw seen jortu defal leen ci xéewal defal leen ci da ngeen ci yóotu ci ngërëm
ci àdduna ak ci àllaaxira ak jàpp ndek mbiri àdduna ak àllaaxira yàlla defal leen ko nu kawee seen njort ci barke Cheikh Modou Awa Balla mi ñuy defal bis bi. jërëjëf Serigne Modou Makhfouss mi nga xam ne moom la ñu doon jël kàddu sànq ci bis bi nga xam ni mooy bisu sëti Serigne Modou Awa Balla kon Serigne bi ngir jeexal ngir itam terminer li nga xam ne mooy waxtaan wi daañu indil tuuti itam ci jikko yi ki nga xam ne moom la ñu fàttaliku muy Serigne Modou Awa Balla mi nga xam ne tey waykat ba la ma ko wax tënk na mboolem lu waay wax ci moom ci lu baax muy wàcc nga jaajëf Balaye Saak Sadio loo war a def nga ko ci fajaajo kon kooku mooy Serigne Modou Awa Balla Ndayane mi nga xam ni moom la ñuy fàttaliku toogoo leen rek ni mooy seen waajur toogoo leen rek itam ni mooy seen maam waaye da ngeen a futteeku xam ni ci njaboot gi ngeen bokk ngeen di ko liggéeyal kon kooku nan la nu mën a jariñoo ci jàmbaar jooju di Serigne Modou Awa Balla. bismillah barkeb Serigne Touba xam naa ne kon sëñ Modou Awa Balla moom bu ñu ko doon waxtaanee fii ba suba duñ ko jeexal ndax day jàmbaar joo xam ne dafa am place bu dëgër bu wér ci yoonu murit boo xam ne si nii képp ku xam ne doo ko nattable xanaa ku xamut waaye ku xam ne sëñ Modou Awa Balla ca mag ña la bokk ndax koo xam ne sëñ Touba moo la yar sa baay itam yar la borom daaru Muxti nga xam ne yow sa yar ak sa tarbiya yaa ngi ko defee diggante sëñ Touba ak borom daaru kooku mën a bokk ci gone yi kooku ca mag ña nga mën a bokk lépp lu ne ci moom itam ñoom ñoo ko def ci moom ndax sëñ Touba ne ko demal nga yoral ma sa baay bul ñoddi bul jañ lu mat a ñoddi ma ñoddi la lu mat a jañ ma jañal la ko waaw loola waraloon kun fayekoon googee mu àndaloon lu masaa wax nit rek yàlla def ko waaye accam itam comme ko masaa wax nga yàqu ba faaw waaw waaye loola rek nag moom daa yëmut ca loola waaye ba mu xamee loola itam daa futteeku liggéeyal Serigne Touba ba am ngërëmam liggéeyal maam Thierno Birahim ba am ngërëmam wëlbatiku doon xalifa maam Thierno Birahim ba noppi liggéeyalaat yàlla ba am ngërëmal yàlla waaw ba mu amee woon ngërëmal Sëñ Touba rek la amoon làqoon ngërëmal yàlla waaye da caa wëlbatikuwaat liggéeyalaat maam Thierno Birahim wëlbatikuwaat liggéeyalaat yàlla waaw ndax liggéeyal gi Sëñ Touba mooy ba mu liggéeyalee Sëñ Touba ba Sëñ Touba yeewi ko ne ko demal yoral ma sa way jur te bul ñoddi bul jañ lu mat a ñoddi ma ñoddil la ko lu mat a jañ itam ma jañal la ko kon foofu la ñuy jàppee ne am na ngërëmal sëriñ bi mu jigéen dafa ñëw ci maam Thierno Birahim amul soxla fenn maam sëñ Modou Awa Balla nee nañ moom bañ na ko sax ba buñ daa lalal buñ mësaa toog ci wetu borom Daaru Muxti moom basang sax du ci toog ci suuf la daa toog waaw turu ndaayaanam yi wax nañ ne tool yi buñ mësaa rooj ba noppi daay yiñ daa lakk ak yooyu ci la tuuru ndaayaan du jóge kon kooku wane na ne moom xidma rek la xamoon moom rek la defal bàyyam soxla wutoon dara du fi bàyyam di nekk waaw ba bàyyam gërëm ko mu wëlbati ko nekkaat xalifa bàyyam waaye bi mu ko nekkaatee itam li tax ma ne liggéeyal na yàlla mooy gis ngeen forage bi mu ko fi def boobu ndox jafe na lool am forage itam ci jamono boobu yombut wëlbati ko waat defaraat fi jumaa joo xam ne si nii ci jamono booba wax nañ ne 800 millions la ko defar wëlbati ko waat poste bi mu indi ko ci dëkk bi ba noppi yamatu ci jël oto boppam ñu coy sol essence bis set muy jëli courrier yi Louga di ko indi yamatu ci jël pàkk boppam jox waa gendarmerie ñu dëkk waaw lii lépp sëñ Modou Awa Balla def na ko waaw yamatut ci loola waaye ñaata dëkk la sanc daan fa tarbiya ay doomu aadama ci yoonu yàlla ñu fay liggéey di jaamu yàlla waaw ba dëkk yooyu tey ji ak njabootam yor leen ba foo ca dem tey ji dëkk bu mag la am na lépp lu mu war a am ci daara ci école ci courant ci wàllum yëpp lu aju ci loo xam ne rek doomu aadama dana ko soxlawoo ci ak dundam kon jàmbaar ko sëñ Modou Awa Balla moom du ma ci xuuse du ma ci sori ndax bi ngeen duggee ci conférence bi da ngeen ca dégg dara insha allahu taala waaye nag itam mëne su ta wax loolu ba jeexal tam te waxee sut lan moo waral sun bis bii ndax lii nga xam ne nu ngi koy def tey dafa tombeek bisub màggal sëñ Modou Awa Balla kon ñu koy defal sëñ Modou Awa Balla di ko ci rendre hommage waaye di ko ci ñaanal moo tax ñu def ko waaye itam di ca dàkk ak bëggam te ak bëggam mooy bëggug sëñ borom daaru mooy bëggug sëñ Touba mooy bëggug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu la yàlla bëgg moom la digle te loolu mooy wasaare xam-xam sëñ maam Thierno Birahim sëñ Touba bokk na ci ndigal li mu ko digaloon mooy del ginnaaw ba nga defee say farata ak naafila ba noppi del jàngale xam-xam bokkoon na ci li nga xam ne borom daaru yàlla sëñ Touba digaloon na ko looloo waral nag ñu def conférence bi
di ci woo mbokki julli yëpp ñu ñëw ngir ñu laabirante ndax wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin dee leen fàttalante ndax fàttalante day jariñ ab jullit loola waral nag at mu jot dañuy tànn ab thème ñu toog waxtaanee ko càmbar ko en tant que ay jullit laabirante suñ biir dolli konte ngir ku ne boo fi jógee am loo mën a yóbbuloo ci sa diine waaye itam duñ yem ci loola ndax li ci dajee ci bis bi dafa bëri dañ fexe itam ba at mu jot danañ ko tuddee kenn ci doomi borom Daaru Muxti yi at mu njëkk ma miñ ko tàmbalee tuddee ñu ngi ko tuddee woon sëñ Mouhamadou Habib wax nga ko sànq at mu ci topp ñu tuddee ko sëñ Cheikh Awa Balla at mu ci topp muy tey muy ren ji incha allahu taala ñu ci sant yàlla bi ñu ko fekkeeloo ànd ko ak tal ak wér ñu tuddee ko Serigne Cheikh Faty Fall di doomi borom Daaru Muxti doonoon tam rakk ci sëñ Modou Awa Balla sëñ Modou Awa Balla nag ay digganteem ak rakkam itam du ma ci xuuse ndax ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ yebal incha allahu taala bu ñëwee buñ waxtaanee ci waxtaan woowu yi da ngeen ca dégg lu bare waaye nag fi mu jaar ak rakkam yëpp rek foofa la jaar ak moom ndax rakkam yëpp fi borom Daaru Muxti bàyyi ko képp koo ci xam ne si nii doonoo woon mag xëy na ci jamono booba taxawu na lan la war a taxawoo waaw bu dee ku toll ci jàng la taxawu na la ba nga jàng bu dee ku toll ci samp ñu sampal la kër la def na ko bu dee ku toll ci ñu war la jox dëkk itam booyee la ak taalibe yi ni ci tund woo lépp def na ko waaw loolu yi nag kon noonu moo ko defee doo ak rakkam yëpp noonu la ko defee sëñ Cheikh Faty Fall incha allah taala loolu itam dama ci sori bu ñëwee rek incha allah ci biir conférence bi da ngeen ci gën a xam lu bari waaye day loo xam ne day dundal ak mbokk day dundal ak mbokk ndax sun baay ya ak sun maam ya noonu lañ daan jaxasoonte seen biir di fekkalante di demalante di xàccandoo di dóorandoo di tuddante ay doom waaw di kenn ku ne sa bànneexu morom di sa bànneex sa naqaru morom itam di sa naqar firnde jo noonu la ko sun maam yi daa dundee ba mu ñëw ci suñuy baay firnde jooju mooy tey man mii di wax ak yéen Modou Makhfouss Mbacke laa tudd sama baay ngi ma tuddee sëñ Modou Makhfouss moom sëñ Cheikh Awa Balla waaw ni ki noonu tey sëñ Modou Awa Balla am na doom ju tudd Mouhamadou Habib mi ngi ko tuddee sëñ rakkam sëñ Mouhamadou Habib waaw noonu la demee nag feneen foo dugg am na sama mag joo xam ne tey mi ngi tudd sëñ Modou Mokhtar mi ngi ko tuddee sëñ Modou Mokhtar moom sëñ Cheikh Awa Balla waaw tey sëñ Fallou si Dieye am na koo xam ne mi ngi ko tuddee sëñ Bassirou Abdoul Khoudous am na koo xam ne mi ngi ko tuddee sëñ Cheikh Assou Faye dégg nga kee bokk kër sëñ Modou Habib kii bokk kër sëñ Abdou Khoudous waaw dem lante ak fekkalante ak dund ak bu rafet ak jëflante ci jikko yu rafet yooyu ñun nag sëti sëñ Modou Awa Balla moom lañ jug takk suñu digg fas yéene liggéeyal sëñ Modou Awa Balla te xam ne wàllu googu bokk na ca la ko gën a neex mooy wesaare xam-xam waaye itam fexe ba dundal mbokk ki waaw loola waral nag ren jii ñu tànn sëñ Cheikh Faty Fall tuddee ko fas yéene waxtaane digganteem ak sëñ Modou Awa Balla ak njàmbaaram moom sëñ Cheikh Faty Fall ak mbaaxam ak taxawaayam ci wetu sëñ Modou Awa Balla xam naa daal loolu lañ mën a tënkee ci kàddu yi ngeen jéggandu ko baax salaamaaleykum. aleykum salaam jërëjëf Serigne Modou Makhfouss moom Serigne Kosso Ganar moom Serigne Modou Awa Balla mi nga xam ne moo doon indil kàddu yi am solo yooyu nga xam ne tey bi ñu ñëwee fekk si di installé ba lépp taxaw jaadu na nag ñu xam dëgg-dëgg lan mooy dëgg-dëgg cëslaayu bis bi mooy jokkoo ak mbokk weesaare xam-xam dimbali mbokk yi nga xam ne danañu fi teew te bëggoon a xam kuy Serigne Modou Awa Balla bëggoon a xam kuy Maam Thierno Birahim ak kan mooy Serigne Touba te ñooñu boo leen xamee xam nga mbooleem luy diine xam nga luy lislaam ndax ñoom seen lépp ci siraatal mustaqim lañ ko tegoon kon Serigne bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant mboolem sëti Serigne Modou Awa Balla yëpp di jox ñëpp dig daje insha allahu rabbi ci conférence bi ànd kook borom xam-xam bu mag boobu di Serigne Mbacke Abdourahmane ak mboolem kilifa yi nga xam ni dinañu fi jëlee kàddu noonu la ñu fas yéene itam mboolem kër doomi Serigne Modou Awa Balla yëpp fenn fu ci nekk suba seen télévision bi nga xam ne mooy site internet Daarul Muxti info dana fa teew lépp lu fa ruusee ñu fexe fas yéene fu waay nekk ci àddina bi di ko suivre man koo am ni mu la gënalee ñu delluwaat ca tur wa muy Daarul Muxti info di dëkk bi nga xam ni mooy la maison des donateurs ñu fas yéene nag kon képp koo xam ni yaa ngi toog ci barab di xaar Daarul Muxti jox la lii doon yoon woo xam ne boo ci jaaree la nga ci bëgg xam lépp da nga ko ci xam kon sëriñ bi ñu ngi lay sant di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ñëpp di leen gërëm ci kàddu gi seen mbokkum taalibe bi Moustapha Guèye ngeen ci àndaloon feggoog Cheikh Sow ci caméra bi ngeen àndi ceeg Moustapha Fall mi nga xam ne mooy réaliser émission bi mooy réaliser itam yi nga xam ne rapportage yi ñuy def jëmale ko ci site internet bi kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.